سنين سادونه شفاء وفيضا يا من يرم دفع كل داء ولا تفارق مطلب شفائي ودم علي في المساء والصباح واخلي شرطا سقاء وفلا باسم ربنا وجاء مصطفى صلى عليه ربنا كما سبا باسم ربنا وجاء مصطفى صلى عليه ربنا كما سبا اللهم صل على سيد الاولين والاخرين الذي لم يخلق مثله بك لم يأت مثل مصطفى محمد سيد المجال في البلايا صمد مثلنا الاسلام والكفر ما ومن الشهادة لكل سماها يقول به شيء الباطن من أتاه نداء في كل شمن حكمته عن الغيوب عصبا والاستقامة وسوا وابد لبان قول المصطفى رئيسا لكل من خف أجله رؤوسا قل خدماه فوق كل رقبة من استار أخر كل من خبا محمد مثال لم يأتي فيما متى وأبدا لا يأتي محمد مثال لم يأتي فيما متى وأبدا لا يأتي ثبت أن ربنا لم يريد مثله فمثله لم يريد له سعادة له البراء يوم لسولد شفاه والنبي والرسول والخليل وهو الحبيب والإمام والدليل بلعه البديع من خير جمال وصنه القدوس عن خير كمال كون نبي المنتقى محمد خير الورى مختار تسمد كون نبي المنتقى محمد خير الورى مختار تسمد نيكو بي امنا solo ya ñaari xaside yooyu nga fi jàng defe naa ne mat na lépp kon li ci sëriñ bi doxee yàlla na ko sëmbartal ci sunu kaw yàlla na ko wàcc ci Cheikh Amadou Abdoulaye Fall dolli ko ay leer ci barsàqul Muhammadiya mbokk yi ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci sa tur ak sa sant leen nuyu nag ci turu sëriñ bi di wax ne du ñu guddal ndax guddi na dañuy xam leen tuuti rek ñi fi jot a teew ci ay daayira yi Maam Seydou Ndiaye ak waa Ndiaye ñi nga xam ne rawatina waa Kër Cheikh ñëpp génn nañ loolu dafay matal leeral rek buñ noppee dañuy jox sëriñ bi kàddu gi mu wax ni mu ko bëggee mu defee ko ñoom ndax ci ndigal rek la ñuy wéy ginnaaw bu ko Mbàkke ñëw ubbee ba noppi dañuy wax ne dañuy bàyyi Cheikh Ndaw Sall moom it mu sànni ci ay kàddu maanaam sëriñ bi jëlee kàddoom ba wax ko bëggee dañuy bàyyi Cheikh Ndaw mu sànni ci ay kàddu bu Cheikh Ndaw noppee bu fi soxna Fatal Baara nekkee moom it ñu jox ko buñ noppee daayira yi ñi fi teew te xam ne ñëpp duñ mën a waxandoo kenn bu ñu jox seen kàddu rek moo waxal leen mel na ni ñëpp wax nañu lu mel ni soxna Khady Ndiaye gis nañ ko fi daayiraam Penda Diop gis nañ ko fi ak daayiraam ak yeneen daayira yi nga xam ne dañu neex a lim waa Café ñoom it teew nañu waa Modou Fall ak waa këram ñoom ñëpp teew nañu may wax ne waa Ndar Fall it ñoom ñëpp teew nañu Serigne Ngagne Sène ñi nga xam ne mooy suñu jëwri di waajur ci ñii di mag ci ñii di nijaay ci ñii di kenn ci Serigne Fallou mu Serigne Modou Aminta di kenn ci kër Cheikh Modou Abdoulaye Fall moom it teew na ñu ngi ñuy toog moom it Serigne bi nee na dañ koy jox sax kàddu bi mu ubbil nu jotaay bi ñu door a jàll ci waxtaan bi kon Baye Ngagne loolu kat ndigal la te ndigal moom daa dem bismillah yaa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah ndimbal ba yërmande
sëñ Cheikh bi nag ñi nga def waa ñi nga defoon noonu waa Ndiané suñu xol sedd na ndax fii la fondement bi sëñ Ibrahima Fall daal fii la nekkoon doon xale ko mën koo gis sa waajur yi gënu doon dëkk bi kon bu mu amee bisu maam Seynabou Ndiaye bi nga waxu ñëw ni njaareem laa koy tàmbalee wax dëgg yàlla nu waa Ndiané suñu xol sedd na yàlla la yàlla doole jàppale ci daraja borom Touba daraja Cheikh la Fall barkeb sëñ Saliou Fall barkeb Cheikh Modou Fall sama sëñ bu tedd ba Fall nag ko yàgg jànd ak wér yàgg ku la ko yéene ci daraja Cheikh la Fall. jërëjëf Baye Ngaye defe naa ne lii moo taxoon sëriñ bi ne nañ la jox kàddu ndax Cheikh Bintou dafa wax ne ki tax ñuy woote ndaje bi mooy maam Seynabou Ndiaye te maam Seynabou Ndiaye ñëpp a ko bokk. dëgg la Cheikh Modou Abdoulaye Fall la yàlla baaxee sant gi jaar ci loxoom waaye moom ñëpp a ko bokk. kër Serigne Touba yëpp ak kër Cheikh Ibrahima yëpp ñoo leen ci maam Seynabou Ndiaye ndax mbir mi kat Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima te defe naa ne bu dul woon ak maam Seynabou Ndiaye mën naa sooxe kon nag lépp maam Seynabou Ndiaye te maam Seynabou Ndiaye mooy fépp. Serigne bi dafa wax ne dafa bëggoon ñu jox Serigne Bamba Ndiaye kàddu mu yëkkati ci ay kàddu su noppee ñu jox Serigne Modou Ndiaye Fage mu yëkkati ci ay kàddu lu mu gàtt ndax day mbir moo xam ne ñëpp a ko bokk rawatina ñoom ñi nga xam ne bu ñuy tudd kër Cheikh Abdoulaye Fall defe naa ne ñoom ñoo tax bu ñu ko jógee danañ jox Serigne Ousseynou Cissé moom it mu yëkkati kàddu ak képp koo xam ne rek sama borom mën naa dogal temps bi mate ko danañ la jox kàddu gi ndax mbir mi moom mbirum ñëpp la kon Serigne Bamba suñu Cheikh nee na kàddu gàngo. Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi mbokki jullit yi mbokk waa Kër Cheikh Ibrahima Fall maa ngi leen di nuyu ñëpp seen tur seen sant lii nga xam ne moom la sëriñ bi woote nag moom ñi nga xam ne noo def Njaaréem noonu la ko defal xam ñi nekkoon Cheikh Ibrahima Fall Ndar fii mu doon sunu sëriñ di sunu bàyyi di sunu jëwriñ sunu lépp ci ko Cheikh Ibrahima li fi bàyyi ko bàyyi bi Cheikh Modou Fall bu baax ma yàlla na ko yàlla dolli leer mu jiite nga jiite boo xam ne bii tubaarkàlla ñëpp nekk ci ginnaawam ay rakkam ak i doomam ñëpp topp ci ginnaawam ba mu liggéey bi mu fi liggéey xam nga kër Cheikh Ibrahima Fall soo ma ne kenn ku ko fi teg tànk amul ndax moom de ba fi bàyyi mu jógee ba nii mu fi bàyyi koo fépp fu ñu joxe ndigal moom la moo fay jiitu jox nañ ko fi ndigal yoo xam ne joxuñu ko fi kenn kon loolu rek war naa tax nu mu sant yàlla. sëñ Cheikh Bintou Fall mi nga xam ne nag moo ko fi wuutu ci buntu kër bii ñoo ñaan aw fanam gudd lool ànd ak ay waay juróom yi nga xam ne ñooy rek si Ibrahima Fall am arkam yi nga xam ne ñoo topp ci moom ndax moom kat mooy jëwriñu kër gi ndax sëriñ Talla mi nga xam ne ma wuutu Cheikh Ibrahima Fall ndar fii tey topp ci Modou Ibrahima Fall li ma wax moo di sëriñ Cheikh Bintou mooy sama jëwriñ lépp lu may liggéeyal moom moo ci nekk ci kanam mooy sama sag moo nekk sama kanam nekk sama ginnaaw kon noonu taaliba yëpp it nañ ko xamee noonu topp ci ginnaaw seen Cheikh Bintou mi ak i rakkam fuñ joxoon ndagg foofu ndax ñun amul lu mooy Cheikh Ibrahima Fall Ndar amul fere na màgge ba toll ni ñu toll man 1952 lañ fi toxal sa baay fii Ibrahima Fall Ndar bi muy toog fii ak xalifa ci 1954 boobu maa ngi ci fii topp ci ginnaawam doom ko ne di ànd ak ñi nga xam ne ñoo doon samay mag ci kër gi ba bésub tey jii mosuloo génn kër gi kon suñu sañoon kër gi moom léppam day jëm kanam waaye dara dellu ginnaaw xanaa nag ñaan ci doole Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall yàlla bu seytaane dugg suñu diggante ñun ñëpp yàlla nañ topp ci ginnaaw sëriñ bi ak i dongom ak i taalibe bi ma ki rakkam ñun ñëpp nu àndal topp ci ginnaaw ay waajuram ñu liggéey Cheikh Ibra Fall man de loolu ci laay dox guddee bëccëg ci laa fas yéene nekk itam di ñaanal sëñ Cheikh Bintou mii nag bu baax xam nga moo ko ñaanal moo di day sagub kër Cheikh Ibra ndax itam mooy sagub kër Cheikh Ibra moo di li nga xam ne moom la ñu bëggoon ñun ñëpp ñu koy defal ndax mooy jëmmal kër gi saxal kër gi te loolu rek mooy suñu bëgg-bëgg kon nag ñun ñëpp nañ bokk ñaan yàlla guddalu fanam. nekk amul lu may ñi nga xam ne ñoo Cheikh Ibrahima Fall Ndar bàyyi njabootam kii doom yeeg rak yi ñëpp ci lañ bokk
kon nag dañoo bëgg ñun ñëpp ñu boole suñu bopp muy benn nga xam ne ñun ay taalibe lañu war a war topp ci ginnaaw suñu kilifa yi lépp luñ sant ñu def ko luñ tere ñu bàyyi ko buñ ñu fekk sax te luñu tere ba ñu ko bàyyi na fas yéene ko luñ sant ñu def ko rek te buñ ñu fekk dara lu ñuy tere loolu la ñuy ñaan doole ci quoi Kérébal si jàmbin sama xol seet na guy Fall maa ngi ñaan yàlla sa fan gudd da nga ànd koog ñun ak njaboot gi yëpp ba léegi bëggee gerte naam ma nga liggéey ko ba mu yegg ba suñ tool Mame Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf Fall dafa guddi moo tax de am na lu bari dama ci bëggoon wax ne loolu waaye dafa guddi maa ngi sant bu baax nag tey gërëm jërëjëf Fall. jërëjëf am na solo sëñ Bamba jërëjëf yàlla na la fi yàlla yàggal suñu kanam waaw ndax dañuy wax ne lépp koo xam ne suñ la xoolee suñu xel dem Cheikh Mourad Laye rek bu ñu sañoon bi ñu jàkkaarloo ak yow te gis nañ ne garab li mu naan li mu lay tuddaat te di la tuddee sëñ Bamba Diagne suñu kanam kon yàlla na yàlla wéral la dañuy jox kàddu gi Modou Ndiaye Fagé waaw naa soo waxee mu ne mënewu ma xanaa Fall di la jot li rek ñi nga xam ne ñoo bokk nekk ci dëkk bi di liggéey surtout nag jigéen ñi Fall ñoo bokk nekk ci ndogu yi daanaka fi bërëb ci yëpp ngi fii ak fii Fall man daal di leen sant di leen gërëm di leen ñàkk barke Cheikh Abdoulaye Fall ndax nga xam ne man doomu dul moom barke Cheikh Abdoulaye Fall daal yàlla defal na ko kon ak wér barke Mame Cheikh Abdoulaye Fall dinañ xam ne waa nañ suñu jëmee bopp loolu daal mooy li nga xam ne moo jëm waajtaayu jant bi xam ngeen ne waa Touba ñoom it ñu ci waajtaay wi su ko defee ñu xam ne diggante Touba ak Njaareem genn kër gi rek la kër Cheikh Modou Laye Fall moo nekk Touba kër Cheikh Modou Laye Fall moo nekk Njaareem loolu it dina xam ne dinaa ko ci yokkaale diggante digisement yi kenn ku su nekk na ma ko waxee woon rek yoo xool sa digisement ba nga daan sol ak digisement ba la sëriñ bi bàyyee nga doxal sa digisement booba waa rose noir sol seen rose noir bleu noir yeneen digisement yi sol seen digisement moom li muy firndeel rek mooy lu lay xàmmee la li lay xàmmee nag warul tàqale pas-pas bi nga bokk ak nit ki ci kër gi loolu warul indi daal ay diversité ak ay kii ci suñ biir waaw loolu ndax liñ bokk mu ëpp ay digisement ndax liñ bokk mënuñ ko séddoo muy Cheikh Modou Laye Fall ñaare kër sëñ Touba tey soo demee kër sëñ Touba di siyaare ñu ne da ngay fay gis ay digisement yu bëree ñoom ñëpp kenn ko la ñuy siyaare maanaam ku nekkal sëriñ Touba moom la ñuy siyaar waaye teewul ñoom ñoo bokk sëriñ waaye bokkuñ ay digisement waruñoo xajjale waruñoo taxal kon nañu xam ne loolu moom kenn ku su nekk rek da ngaa xool sa digisement bu la neex nga sol ko xanaa kay liñ ciy sàkko rek mooy digisement yi nay set tey rafet waaw tey yaatu tey bañ di nekk loo xam ne day seere ci yaram yi ndax xam nga jigéen ñi am lu war a soloo moom loolu suñu borom moo ko wax alxuraan dafa war a sol loo xam ne du yaraax boo toofee di seen la ca wàllam moo war a sol loo xam ne it seen nga du ay yara du tafu ci yaramam ba ngay seen mën koo dessiné loolu suñu borom digle la te it li yàlla digle mooy li yonent bi digle mooy li Serigne Touba digle mooy li Mame Cheikh Ibrahima Fall digle te it loolu mooy Cheikh Abdoulaye Fall la digle mooy li Cheikh Modou Laye Fall digle yooyu wàllu col gi ñu siy bàyyi xel bu baax a baax loolu ñu siy bàyyi xel li ci des nag loolu moom mooy li nga xam ne moo jëm ci wàllu màggal gi wàllu màggal Mame Seydou Ndiaye sant Soxna Diarra Bousso sa yow it am nañ occasion daje fii dinaa wax yëg ay kàddu rek jëme ko fii ci barab bi sàkku ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo barab bii lii fii ci jàkka ji ak li wër jàkka ji ñi fi nekk dëkk fi ak ñi fiy ñëw ak ñi fi def commerce ak ñi nga xam ne dañ fiy jaar di jàll ñu sàmmonte ak barab bi
xam ne barab la boo xam ne barab bu màgg la barab bu sell la te dafa bokk ci xormaatullahi yi suñu borom ne ku ko warmaal yàlla warmaal la ku ko warmaal it su ko warmaal it suñu borom bokk ci nga xam ne yàlla dafa xam ne ku ko warmaal di nga xam ne def nga li gën bokk ci ndax fii maam Seydou rek ñu ko tuddee Madinatul Munawwara ku fi ñëw tey sa xel lu mu néew néew dina dem Madinatul Munawwara ndax boo gisee barab bi nu mu mel rek ak jàkka joo xam ne maam Seydou Ibrahima Fall moom mooy jàkkaam Serigne Touba Xaadimu Rasuul dox ak ñaan mu def ko fi muy barab boo xam ne nga dala ci Cheikh Motala Fall ba ci Cheikh Moussa Fall Cheikh Motala ba ci Cheikh Abdoulaye Fall Ndar ñoom ñëpp ñu fi daan wàcc di fi jullee Korite ak Tabaski kon barab la bu mat a warmaal rawatina nag kër sëñ bii kër sëñ Abdoulaye Fall Ndar bii kër sëñ Modou Abdoulaye dafa mat a warmaal maa ngi gis nit na warmaal na bu warmaalul yàlla mi la bind nga warmaal nit ñi fa ngay jël sa teraanga nga warmaal ñooña koo xam ne warmaaloo ko te yow sa teraanga fa nga koy jëlee bu ko neexee nga jóg ko nga jóg ko nañu warmaal Cheikh Ibrahima Fall te yàlla tax dëgg la nañ ko warmaal te yàlla tax ma bëgg ñu xam ne fii ay bànni dëkkuñ fi kër Cheikh gi ay bànni dëkkuñ fi ay nit ñi def la neex dëkkuñ fi ay jaamukatu yàlla ay ñu bëgg lu baax di topp seen borom ñoo fi dëkk ku fi mën a sellal nga sellal ku mën a sellal nga dox ba jéggi raay bi kenn du la wax dara loolu moo fi nekk kenn ku si nekk nag xam nga fa nga war a yem xam nga li war ci yow loolu mooy li nga xam ne dama ne woon rek segam daje am na te yombul ma dolli ko ci waxtaan wi ngir ñu gën koo warmaal ci barab bii li ci des nag mooy ñu doole fonk daayira yi bu baax nga xam ne daayira am na solo bokk na ci liy dundal kër bokk na ci liy dundal yoon wi waxtu wu nekk ñu fexe di daje xale yi yu leen nàmpatal ci ndaje yi ak daayira yi ndax léegi liy fekk dafa bari jamono ji yow mi nekk li nga nekk yow mu wóor na la yow sax li nga nekk lu wér la am na ñoo xam ne la ñu nekk wóor na leen ne wérul te ñu koy jéem a wéral yow mi nga xam ne nag wóor na leen ne yow yàlla jox na lu wér da nga koy téye te xamal ko sa njaboot da nga koy téye te xamal ko sa njaboot te bañ cee tàyyi kon li si dolli bi mooy ñuy surveiller xale yi bu baax a baax gis ngeen ñu xew léegi yéen ñoo ko gisandoo te léegi waxoon naa ko fële ci Ndar Fall léegi lépp lu xew léegi nii rek à la minute doon koy yéege feneen adduna bi ma bindoo noonu loolu lu xew rek ñii léegi nga ko yéege da nga daan dégg bu njëkk ñu naan daw leen daggat bopp yaa ngi ñëw waaye day gis ngeen ko ci Touba ba ci démb lu wax Touba mooy fi ñëpp ëpp yaakaar mooy fi yaakaar yi murid yëpp daje léegi loolu lan moo ci taxawaayu état ndax ñun day jël suñu xaalis rek di ko fay te duñ am sécurité duñ tëdd mën a nelaw duñ yónni suñu njaboot ci bitig bi suñu xel dal kon di leen bàyyi xel ci njaboot bi ci xale yi ku si yor sa doom day ko xool di ko surveiller buy jàngi école nga yóbbu ko ba mu egg bu jàngi daara nga yóbbu ko ba mu egg waaye jël sa doom sànni ko ci tëli bi rek bàyyi ko muy wëndeelu bu añ jotee nga def ka añ bu noppi nga ci loolu kenn du ko yore njaboot nañ ci bàyyi xel bu baax a baax li xew Tuubaa yi ñëpp ñoo ko gisandoo jàpp xale dagg boobu ba xat mu jàng alxuraan loolu loo koy àttee mënu amoo loo ko àttee lu dul rek maanaam te loolu kat ku ko defoon tey maanaam France ci réewu tubaab bi balaa mat 24 heures ñu jàpp ki ko def kon ay matukaay la état war a jël ci réew mii di xool nit ñi fi ñuy dugg
ak fu ñuy génn di xool nit ñi fu ñuy dugg ak fu ñuy génn ak lu ñuy def kon nag amaana sax am na loo xam ne sax ay nit mën nañ koo def sax ngir saboter sabotage xam nga day am ci lépp waaye nañ ko defee Touba ngir sabotage am ba nit ñi seen xel loolu fa jëm ak nit ñi di ragal waaye yooyu yëpp rek yéen na ngeen bàyyi xel seen i njaboot te ngeen fexe njaboot di jàng mu maa doon baax na jàng alxuraan wala jàng arab wala jàng tubaab wala jàng métier jàng daal na ngeen fexe njaboot di def te ginnaaw bu jàngee nañuy dugg ci liggéeyal sëriñ bi ndax loolu bokk na ci li ñuy jëriñ fii ak kon jëm loolu daal mooy ay kàddu yoo xam ne dama doon naa yëkkati rek di leen sant bu baax di leen gërëm di ñaan ñuy bokk ñaanal borom kër gi Cheikh Modou Abdoulaye Fall suñu borom doon koy leer ñaanal Cheikh Abdoulaye Fall daal suñu borom doon koy leer mbooleem jullit di leen sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla nañu egg ci bis bi ci bismillahi rahmaani rahim te génn ci alhamdulilahi rabbil alamin ñaan yàlla doon ñu ay xéewal jàmmi àdduna jàmmi àllaaxira sutura àdduna sutura àllaaxira yàlla ñu ko yàlla defal yàlla mën na ko barke sëriñ bi waaw kon nag loolu waral kàddu yi rek ba maa jeexalit ñu ñaanal suñu wéyjuru bopp boobu bàyyi suñu jóg ñaan yàlla xaaral aljanna defal ko njéggal wala ñoo tasaaroo kenn ku nekk defal ko faatiha ak ñëpp Ixlaas ñu jox ñu addiyaal ko ndax suñ mbokkum taalibe la suñu waajur la fii yàgg dafee toog jotaay bi ci béy ci buntu kër gi kon ñu defal ko ay Ixlaas ay ñaan ba noppi soog a yëkk ci jotaay bi waaw daa Asan Jóob kon boog ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ñu xol sedd na bu baax a baax ci jotaay bi di ñaari yàlla nañ ko teewee léegi di déwén man yàlla yàggal fi suñuy kilifa yi mu ko xawoon léegi rek sëriñ Cheikh Jëmbu Fall sëriñ Motala Fall sëriñ Mountakha Bachir suñu kilifa yëpp yàlla yàggal leen fi ñu yàgg seen ginnaaw yàgg di lu seen i ndigal kilifa yi tamit yàlla yóbbu leen ca maqaama Muhammadiya waaye leen aljanna seen kër seen wàccuwaay nekk fi daw si yàlla di leen dolli ay xéewal ba keroog gis penc te yàlla faj aajo yi mbooleem jullit ak Cheikh Modou Abdoulaye Fall ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nag xool seet na bu baax ñu soxla xamee di leen taxawaay bi ak soxla yi ngeen àndaloon ak xéewal yi ngeen indi yëpp gis nañ ko café geeg ñegee ñeeg yëpp gis nañ ko ñu ñaan yàlla nag yàlla doon la xéewal waaw kon nag ñu waaj rek ñu waaj a tent bu baax a baax waaw waajal bu baax daal waaw waajal bu baax a baax te bañ a taay jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf Serigne Cheikh Bintou yàlla na la fi yàlla yàggal te wéral la yaag sa rakk yëpp ak sa waajur yëpp barke Seexul Xadiim kon fu ngeen toll rek ngeen tàllal loxo yi ñu ñaan ndax guddi na fu ngeen toll rek ngeen tàllal loxo yi Serigne bi ñaan maanaam sëñ Mbacke